bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa xadim wa salama taslima waltuf bi abdika alxadimi wasrifi li gayrihi ma saahu yansarifi waltuf bi abdika alxadimi wasrifi li gayrihi ma saahu yansarifi wahab lahu lutfan jamilan wahabi lahu muraadahu bi gayri rahabi wasrif bi jaayil muntaqa lil umma ixaasatan takfil adaa wal gumma. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bokki jullit ñi seetaan te di ñu déglu ndigal bàyyikoo na ci xalifa général kulu murit Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa ñëw nag ci Serigne Khalil Mbakke mi xalifatu Cheikh Ibrahim borom Daarul Moxti ñëw nag ci alhaaji Maam Thierno Mbakke may xalifa sëñ Cheikh Awa Balla Mbakke ñëw nag ci Serigne Modou Mahfous Mbakke mi nga xam ne tey moo toog jataayu soxna Maymuna Mbakke bintul Xadim moom Serigne Cheikh Awa Balla jataay bii rek bu ngeen ko gisee xam li ñuy bëgg a wax mooy bis bu am solo boobu nga xam ne soxna Maymuna Mbakke bintul Xadim daf ko daan woote muy guddig Laylatul Qadr muy tombeeg ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru mars tombeeg ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru koor wi. programme bi rek nii lay tëddee incha allah rabbul alamin ni ñu ko baaxoo daan def ci daaray kaamil yi sëriñ bi joxe ne ndigal fu daaray kaamil nepp ñu tàmbali jàngu alxuraan ma rawatina it mbooleem foo xamante ni bii daanañ fa yónnee ay ndaw ya fa sëriñ bi daan yónnee sëriñ bi yónni na leen kon sëriñ bi jox na ndigal ñëpp ñu tàmbali jàngu alxuraan mi màggal gi it xam ngeen ne sëriñ bi ni mu ko baaxoo def at mu jot dana ko cërale njabootu sëriñ Touba gi ak mag ñi àndoon ak sëriñ bi kon dañuy yëkkati kàddu gu njëkk gi jox ko Alaaji Mbay Jeng su noppee jox sëriñ Cheikh Gueye téere su noppee ñu jox sëriñ Saliou Ndiaye bu noppee ñu jox sëriñ Maam Ndiaye bu noppee nag ñu jox sëriñ Sidi Mbakke moom alhaaji Maam Thierno Mbakke daanu jox kàddu gi sëriñ Cheikh Abdoul Ahad Mbakke Gaynde Fatma mi jiite màggal gi su noppee nag ñu doog a jox sëriñ Bassirou Mbakke mu sëriñ Abdou Khoudous su noppee nag ñu doog a jox sëriñ bi. yéen bokki jullit yi yéen bokki taalibe yi ñoo ngi leen nuyu ci ndigal suñu kilifa di sëriñ Mouhamadul Mahfous moom sëriñ Cheikh Balla moom borom daaru ci turu sëriñ Mouhamadul Mahfous Mbakke moom soxna Maymuna moom sëñ Bamba sëriñ bi nag mi ngi woo taalibe yëpp di leen fàttali bis bi di leen ko yëgal mu di seex yi sëriñ Touba yi nga xamante bi ñoom ñëpp ñu ngi wéy ndigal sëñ Touba jox leen la yot sëñ baa ngi leen ciy woo mi ngi woo it ñi nga xam ne ñooy président daayira yëpp mi ngi woo ñi nga xam ne mooy jëwriñ tool àllarba yi di taalibe yi nga xam ne ñoo yaakaar sëriñ bi te bokk ci yoon wi sëñ bi nag li mu bëggoon mooy taalibe yi kenn ku ne ko fas yéene ko te waajal ko te fas yéene ñëw te kuy dikk xam bis bi sa bisa nga xam ne lu ciy defaru yàlla defarul te liggéeyal sëñ Touba ak soxna May ak sëñ Mour Mahfous jërë ngeen jëf. ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mahfous ñu ngi leen di jotal kàddu yoo xam ni ci sëriñ bi la bàyyi ko jëm ci bis bu tedd bii nga xam ni way juróom wu tedd ba soxna Maymunatu bintu Xaadimu Rasul da ko daa taxawe ba bàyyi ko fi bàyyi leen fi ñu di ko taxawe taxawin wa gën a rafet mu mel ni ki nag ñi nga xam ni ñoom la ñuy ànd liggéey bi li ci jiitu mooy jànkati alxuraan yi ak jànkati xasida yi daaray alxuraan yi sëriñ bi nun ñii la jiital ci ñu jiite liggéey bi ci lépp loo xam ne soxna si da ko ci daan joxe ci hëddiyee daan leen ko soññi moom mii ak ba mu koy ànd ak ñi nga xamante ni ñooy ak njabootam ñoom ñëpp ñu ànd ko waaye lu ci soxna si daan def dafa dolliku kon ñi ngi leen koy soññi bu baax a baax diggante sëñ Alaaji Tandine ak sëñ Ousmane Samb ak man mii noo ànd liggéey boobu di soññ jànkati alxuraan yi ñi nga xam ne ëgsi nañ ci ñoom ak ñi nga xam ne dañ ko dégg fu waay mën a ne la nga ca mën nanga ko ca def ndax man xamee la saalin fa li nafsi lu waay def defaloo kenn sa bopp rek ngay defal kon sëriñ baa ngi soññi ñëpp di soñ jànkati xasida yi fu fi waay mën a ne ku mën a ñëw ak ku mënta ñëw sa yéene ak sa pas-pas lépp ñu jàpp ci liggéey bi ngir soxna si Seexul Xaddim rek la daan liggéeyal. yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yëpp ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaare ci turu Cheikh Mouhamadul Mahfous ci wàccaayu bisub Laylatul Qadr bi ñuy dëgmal ñi ngi ciy woo bokki taalibe yëpp bokki murit yëpp jànkati xasida yëpp loolu nag buñ nee jànkatu xasida yi buñ ko tuddee ci jamono yi ñëpp seen xel dina dem ci sëriñ Hamza mu sëriñ Chouaïbou sëriñ bi waxoon na ne mu ba maanaam luñ ciy wax liggéey boobu daanaka ci loxoom la tege kon mi ngi koy yëgal sëriñ Hamza ñu koy jaare ci moom mu wàcc ci sëriñ Alioune Diop mi nga xam ne mooy njiital ëllu xasida yëpp bu dee ci ñuy durus tamit fii ci dëkk bi sëriñ Abdou Guèye Rijaal ñu gën ko cee xam ak ñoom Baye Cheikh Sylla ñu ngi leen koy yëgal bu dee ci wàllu yëkkati tamit ñu ngi koy yëgal
daayira Mafatihal Bichri ak sëñ Youssou Diop Hizbu Tarxiya ak mboolem yeneen dawaayir yi nga xam dañ fee nekk di yëngu ci njàngum yëkkati ñu ngi leen koy yëgal ci ñu ànd ko sëriñ bi. kon nag noo ngi leen koy fàttali di ko yëgal képp koo xam ne seq nañoo yow xasida yi Sëñ Tuubaa yi ci pas-pas ñu ngi la ciy woo ci bis bi yàlla nañ ci àgg ak jàmm te fekke te tal ci barke mbootum xasida yi Sëñ Tuubaa yi. wax ci laylatul xadar moom lu gàtt lay doon la ca jiitu mooy soxna si pëstéefam ci laylatul xadar defe naa ne ñun ñi daa ànd ak moom loola war nañoo doy ab royuwaay la ca dolleeku nag mooy ñun mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo yor wàllu liggéey bi muy daayira yi ni ma ko daa waxee rek taxawaay buñ ci daa taxaw daal nañ ko dolli te xam ne gan ñii ñëw suñuy gan lañu na ko soxna si daa waxee daal nañ fexe daal ba ku fa ñëw rek na nga yóbbaale mbég ndax loolu moo doon bëgg-bëggu soxna si di soññaan ak daayira Touba Sandaga gi nga xam ne moom laa jiite ak daayira Géejawaay bi te soxna si joxoon ñu ndigal ci liggéey bi ñi nga xam ne ñoo daa taxawee asalem ak ñi daa taxawee kër gu mag ak kuréel bi nga xam ne ñooy fanaan buntu kër sëñ Fallou maa ngi leen ci soññaat ci taxawaay bu ñu ca daa def rek ñu dolli ko te xam ne bis bi lu ci waay def sa bopp nga ko defal ndax soxna si moo nu ko waxoon moo nu newoon bis bi bisub sëñ Touba la lu ci waay def sëñ Touba lay fayal boppam. ci ndigalul sëriñ bi mi ngi fàttali guddi gu tedd guddi gu màgg guddi gu bëri ay ngëneel sunu ku baax doon ko taxawee doon ci dakk ndigalul sëriñ bi ba am ko ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Fadal ci la ko defee woon kon nag ñu ngi koy fàttali mboolem njabootu sëriñ Touba rawatina njabootu Cheikh Mouhamadul Fadal googu ci sëriñ Habib ci sëriñ Abdul Baraka bi nga xam mooy xalifa Cheikh Mouhamadul Fadal di ko fàttali mboolem mbokki sëriñ bi it ak mboolem talibé yi di soññ bu baax nag sama mbokki talibé yi nga xam ne ñoom la ñooy turandooy sëriñ bi ñu daal ci taxawaay yu am solo mooy leen ci soññ bu baax a baax taxawaay yooyu ñu gën cee góorgóorlu bu baax a baax ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp te ñaan suñu borom yóbbuñ ci jàmm ñu fekkee ko tal ko barkeb soxna si. asalaamaaleykum wa rahmatullah bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen fàttali bis bii nga xam ne mooy bisu laylatul xadr te sëñ Maam Thierno yabal na ci mag sëñ Moustapha mi tooy fii kanam suñu kilifa sëñ Mouhamadul Mahfouz di jox ndigal bépp taalibe bu aju kër sëñ Cheikh Awa Balla ak foo mën a nekk sëñ baa ngi lay fàttali bis bi te la jox ndigal na nga ñëw ànd ko ak sëñ Modou Mahfouz ndax sëriñ bi kat nam ko daan defee def na ko waxtu weer wi teroo dana ñëw sëñ Maam Thierno waxtaan ci ak moom jot ci ndigalam moo tax sëñ bi yebal na kon nag sëriñ baa ngi woon ñëpp bépp taalibe bi aju ci kër gi daal ak foo mën a nekk sëñ bi jox la ndigal rawatina nag taalibe yi nga xam ne ñoo dëkk fii ci biir Touba ak Daaru Muxti ak Daaru Manaan gi bis bi sosowoon ak Daaru Haab Daaru Minam ak li wër Touba képp sëñ baa ngi leen di soññ ñu jàpp ci liggéey bi noo ngi soññ it mboolem sëti sëñ Cheikh Awa Balla ñoom ñëpp noo ngi leen di soññ ñu ànd ak suñ mbokk yi di Cheikh Abdoul Ahad ak Cheikh maam Baye Cheikh Mbacke ak njabootu sëñ Mahfouz jàpp ci nañ ko daan defee ñu ñëw fi talaata àllarba alxames ba àjjuma sëñ bi ñaanal nu door a dellu noo ngi ñaan nag ñu fekke ko te tal ko te am ci ngërëmul Serigne Touba noo ngi seen ginnaaw rek fas nañ yéene lépp lu ngeen joxoñ daal noo nga ca loola noonu dañuy sàkku ngërëm rek da ngeen di ñaanal nu am seen ngërëm. mboole mbokk ñu seetaan ñu ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm di ci jiital Cheikh Mamadou Mountakha nga xamante ji moo fi jëmmi sëriñ bi te jotaay bii lépp ñu koy def ci ndigalam ndigal loo xam ne na ko sëriñ Fall joxoon soxna May ci njëlbéen nga noonu la sëriñ bi demaan ba ci moom bu sàkkoon ndigal li mu joxaat ko ndigal ci bis bi ci di nuyu bu baax itam ki nga xam ne moo di sëriñ Xalit ak Alaaji Maam Thierno sëñ Bas mi ngi ni toog jóge Daaru Muxti ànd ak sëñ Sidi ak sëñ Moustapha teewatu mboolem njabootu borom Daaru Muxti gépp di nuyu mboolem njabootu sëriñ Tuubaa gépp di nuyu mboolem kilifa dina ci réew mi yëpp bàyyiwuñu kenn dellusiwaat fii nag ci turu sëriñ Mahfouz ngir di yëgle guddi gi nga xamante ne bii soxna si amul doon lu dul moom tànnoon ko daañu ki liggéey waajuram ci alxuraan muy li nga xam ne mooy li sëñ bi gënoon a fonk te ren jii ñu koy séntu le 27 mars 2005 dëppoo guddik ñaar fukk ak juróom-ñaar ci weeru koor gi mu di guddik Laylatul Qadr ñu di ci woo ñëpp nag bàyyiwuñu kenn di ci woo mboolem njabootu sëñ Tuubaa gépp di ci woo mboolem Cheikh sëpp di ci woo mboolem kilifa di nekk ci réew mi yëpp di ci woo itam ñi nga xamante ne bi ñoom la yàlla teg yi bopp réew mi mu di président de la république premier ministre am ak mboolem seen gouvernement waaye di ci woo itam ñi nga xam ne ñoo ne ci wet gi ci des ci képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci li defal réew bi moo xam wàllu politique la moo xam wàllu koom la moo xam wàllu société civile la bàyyiwuñu kenn sëñ mi ngi woon ñëpp ndax soxna si mooy ndey ñëpp boobu taxawoon sëriñ bi itam moo tax ba kenn ku nekk lu gis sëb cër jox na la ko kon nag ñu ngi fàttali ñëpp di ñaan yàlla ak ci ak jàmm
dugg ci ak bismillahi rahmaani rahim gën gi alhamdulillahi rabbil alamin. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. maa ngi nuyu mbokk yi teew ci jotaay bi yëpp ginnaaw bi ma nuyoo sëriñ Mouhamadul Mahfouz moom mi nga xam ne moo dajale mbooloo mi li ko waral di fàttaliku guddik laylatul xadr gi nga xam ne moom la soxna Mbay Muunatu daan amal at mu nekk ci weeru koor wi tàmbali ko bu yàgg tàmbali bu yàgg boobu nag muy mu tàmbalee ca Daarul Muxti moo tax tey ki nga xam ne moo di xalifatu Cheikh Ibrahim borom Daarul Muxti di sëriñ Xaalid ibnul Walid dafa wax ne naa ñëw toog ci wetu sëriñ Mouhamadul Mahfouz ak bokk yi yëpp ànd ko ak ñoom na nga xam ne ñamu wuutu moom noonu lañ ko daan àndeek soxna si noonu lañ ko daan àndeek njabootuk soxna si ci njiituk sëriñ Mouhamadul Mahfouz mu yabal ma ànd ak ñoom ci woote bi waaye du yem ci woote bi dafay ànd ak ñoom ci liggéey bi yëpp ba nga xam ne guddi gi jàll na lépp luñ ci war a taxawee ak lépp luñ ci war a ànd loolu nag la mu wax mooy li nga xam ne moom la ay kilifaam ya ko jiitu daan wax di ko taxawee ci guddi gi loola rek lay wax mooy ku aju ci borom Daarul Muxti ak foo mën a doon sa bunt ci borom Daarul Muxti na nga xam ne guddi gi guddik soxna Maymuna la waaye guddik borom Daarul Muxti la guddik Sëriñ Tuubaa la kon nag njariñ képp koo xam ne ki gis nga ko te bëgg buy dem nga yóbbaale la dama yaakaar ne ku gis guddi gu mel nii kilifa gu tedd nii kilifa gu baax yi nii saxal ko am ci lim ci am kuy wutloo barkeelu war nga ca mën a barkeelu loolu moo tax sëriñ bi sëriñ Xaalid di wax ne képp koo xam ne yaakaar na borom Daaru Muxti ma baamu ko mi ngi la ciy soññi nga ànd ko ak sëriñ Mouhamadul Mahfouz ak njaboot gi nga xam ne ñu njabootu soxna Maymuna yëpp kenn ku ci nekk na nga ca mën a taxawee nga taxawee ko ci anam ga nga mane ci doole ci xel ci alal noo ko defee rek ba guddi gi mel ni nga xam ne na la ko soxna si bëggee woon lu ko raw sëriñ Mahfouz ak bokk yi ñu defee ko noonee. noo ngi tàmbalee sunuy kàddu ci kàddu yi cant kàddu yi ngërëm jëmale ci sunu kilifa nun ñëpp di Serigne Touba ak Cheikh Mouhamadul Mountakha ndax ni ko kër gi baaxoo bi fi soxna si nekkee ba léegi waxtu woo xamante ne Cheikh Ramadan Mubarak dugg si na dañuy dem ci ki fa nekkal Cheikhul Khadim laaj ko ndigal ci bis bi noonu it laa ko defee dem ci Cheikh Mouhamadul Mountakha mu joxaat ma si ndigal yeesalaat ko jiital ci ay ñaanam ak i cantam ak i ngërëmam dem ci sunu waajur alhaji Khalid Mbacke mu fi nekkal borom Daaru Muxti ak sama kilifa bopp alhaji Maam Thierno loolu moo waral sëñ Khalid jebal doomam ji di Cheikh Mouhamadoul Bachir moom sëñ Abdou Khoudous nga xam ne naka jekkit noo daan seq liggéey bi ndax mbooleem sunu waajur yi fi jaaroon ñoom ñëpp doyloo guñ ko doyloo ak tànn guñ ko tànnoon moo waral bu bis bi dikkee ñu yebal ko mu dikki ñëw fi teewal leen fi ñëw ànd ak noonu ci woote bi ñëw ànd ak noonu ci bis bi kon sëñ Bachirou maa ngi dellu di la sant bu baax di la gërëm bu baax di la ndokkeel ndax taxawaay bi ngay taxaw ñun ñëpp nga ko defal ndax képp koo xam ne dafa bokk ci borom Daaru Muxti rek taxawaay bi ngay taxaw moom nga koy defal ndax ñun ñëpp la waroon te yaanu fa nekkal. dem ci sunu kilifa bopp di alxaaji Maam Thierno mi nga xam ne mooy kilifa mboolem njabootu sëñ Cheikh Awa Balla te toog ci jotaayam fa tabarakallahu te mate ko sëkk moo it waxtaan ceeg moom laaj ko ci ndigal sakko ci moom ay ñaanam bis bi nag ni ngeen ko xamee soxna si ci boppam moo ko tànnoon ngir liggéeyal si wajuram ba di sëriñam ba di Cheikhul Khadim gannaaw bu mu ci amee ndigal gannaaw bu mu ci laajee ndigal ci ka fa nekkoon sëñ Touba di Cheikh Mamadou Fadal mu jox ko ci ndigal booba ak léegi soxna si jàpp bis bi muy bis boo xam ne itam mën naa wax ne mooy bis bi gën a tedd ci bis yi ndax mooy bis bi nga xam ne sunu borom tabaraka wa taala moo xamal màggug bis bi ak daraje bis bi ak ngëneeli bis bi ndax sunu borom moo wax ci alxuraanul karim ne laylatul xadri xayrun min alfi shahr nee na guddig laylatul xadr moo gën junniy weer mooy juróom-ñett fukki at ak ñett yu tegal ay weer te dafa xam ne moo gën junniy weer kon wax na ngëneelam waaye waxul fu ngëneelee yam loolu sunu borom moo ko waxal boppam di guddi gi nga xam ne mooy guddi gi nga xam ne ci lu sunu borom di wàcc malaayika yi tanazzalul malaaikatu war ruuhu fiihaa bi idni rabbihim min kulli amr ci la sunu borom di wàcc malaayika yi ñu ànd ak Seydina Jibril muy seen kilifa
kon loolu doy na ñu xam ci dayub bis bi loolu ngëneel yooyu moo waraloon soxna si tànn bis bi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam it di feddali loolu yi nga xam ne mooy ngëneel yi suñ borom wax ci bis bi ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp ku taxawal guddig laylatul xadar man qaama laylatul xadri imaanan waxtisaaban xufira lahu ma taqaddama min dambi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ku màggal guddig laylatul xadar ci ngëm ak rafetal suñu borom jéggal la mboolem say bàkkaar kon loolu mooy ngëneeli bis bi sunu sëriñ di sunu yaakaar tey ak ëllëg itam wax nanu darajey bis bi ak li mu jëlee ci bis bi moom xaadimu rasul ba def ci xasida ak boppam alhamdulillahi almujibi dil qadar man xassana fadlan bi laylatil qadar muatiman li sha'niha fi dahri xata wada xayran min alfi shahri te sëñ Tuubaa ma ngay feddali loolu sunu borom wax ne moo gën junniy weer sëñ bi dal wax ne yaa rabbana bi fadli hadal yawmi aslih umuri wa umura xawmi ci guddi googu ci la sëñ Tuubaa ñaan sunu borom tabaraka wa taala ne ko na nga yéwénal mboolem ay mbiram yéwénal mboolem mbiri waa réew mi ak ñi mu nekkal ñëpp ba tey guddi googu ci la sëñ Tuubaa xam le ne yaa rabbana bi jaahihan nóori ni habli walil ummati fi daari ni ci la sëñ Tuubaa ñaan ci guddi googu yi sunu borom yéwénal sunu borom jox bindeef yi jox jullit yi leerug àdduna ak leerug àllaaxira ci guddi googu ko sëñ Tuubaa ñaane ci la ko sunu borom defale kon nag loolu doy na ñu xam màggu bis bi di bis boo xam ne nag dañ koo bokk ak mboolem njabootu Cheikhul Khadim boole ko mboolem njabootu Cheikh Ibrahima borom Daaru Muxti ak mboolem njabootu Maam Maram dañ fay toog rek nekkal leen fi waaye kenn ku ci nekk ëppale woon la ci bis bi dara kon nag noo ko yëgal sunu bokk yëpp di ko fàttali bokk yëpp di ko yëgal bokk yi nga xam ne noo bokk diine ci te ñu nekk ci yeneeni turuq nga xam ni bis bi bisub lislaam la bisub sëñ Touba la doomi sëñ Touba moo ci doon liggéeyal sëñ Touba njëriñ yi ëmb bis bi ak xéewal yi ëmb bis bi moo waraloon soxna si tànn ko di ci liggéeyal Cheikhul Khadim kon nag maa ko yëgal bokk yëpp fas ko yéene ànd ak ñoom ci fànn yëpp Cheikh Abdoulaye mi nga xam ne mooy taawu kër gi te nga xam ne ma jël liggéey bépp teg ci loxoom it fa tabarakallahu te mu def na mu gën a rafete fànn gu ci nekk rek dana leen ko leeral bu baax a baax daaray alxuraan yi liggéey bi ci ñoom la jiitoo moo waral démb ak bëkk démb gannaaw ba ma jógee ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha def nañ bataaxel yi daara ju ci nekk yebal naa fa ndaw dem na fa ngir soññ leen ak yeesal ak yëkkati suñuy addi teg ci seen loxo ñooñu maa ngi leen ko soññ bu baax a baax di ko soññ mboolem daari xasaayid yëpp ak mboolem mbokk yi ak mboolem cheikh yi ak mboolem taalibi Cheikhul Khadim di ci jàqee nag njaboot ak sëñ Basiirou Sarr nga xam ne bi soxna si amee ndigal ci Cheikh Mouhamadoul Fadal ci la sëñ Basiirou Sarr laxasaayu woon ne ko gannaaw day moom bis bi da nga ko tàmbaloon ci yaari gànnaar jëli ko Daaru Muxti andi ko Touba fas naa yéene feeg maa ngi dund at mu nekk jaari gànnaar yooyu naa ko def ñaari junniy gànnaar noonu la ko defee ba diir bu lim fi nekk bi yàlla defee mu làqu it mboolem njabootam gi fi wuutu gépp it liggéey boobu la ñu wéyal ba weesu na ñaari junniy gànnaar boole ni ci ay gëléem boole ni ci ay baa te naa ko junne ñu ngi ko ci boole kon nag ñoo jëmmi bis bi ñoo leen ko yëgal bu baax a baax a baax di leen ko fàttali bu baax a baax di ñaan it mboolem taalib yi ak dëkkandoo yi ñu xam ne bis bi gan gu fi ñëw seen gan la ñu fas yéene maase laxasaayu gan gu fi ñëw ñu teeru la teral la toppatoo la bu baax a baax a baax di ko léegi Cheikh Abdou wax na ko di ko yëgal ñi nga xam ne itam ñoom la yàlla teg wàllu adduna bi ci seen loxo ñu président Diomaye ak premier ministre Ousmane Sonko ak mboolem it ñeneen ñiy yëngu ci yeneen fànn yi te lépp du doxal réew mi rek di seen jiite ñoo ngi koy yëgal ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp. mbokk yi kon bis baa ngi noonu woote baa ngi noonu di guddig laylatul xadar ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru koor gi ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru mars sëriñ baa ngi koy fàttali ñëpp ni ñu ko daan dundalee ci guddi gi ci waxtaan wi mi ngi soññi mbooleem dayri yi nga xam ne ñoo aju ci njabootu Soxna May aju ci kër sëriñ Modou Mahfouz di fédération bi nga xam ne
Baye Cheikh Awa Balla mii moo ko jiite sëriñ baa ngi leen di fàttali niñ ci daan taxawee jiitu ci kër gi defar kër gi teerub gar ñi ànd ak ñoom guddi gi ba mu jeex. kon sëriñ baa ngi soññi taalibe yi rawatina nag turandoo yi nga xam ne sëriñ Modou Mahfous Mbacké mii wax léegi moom sëriñ Modou Moustapha Fadil wax na ko muy turandoo yi sëriñ Modou Mahfous yi taxawaay bi nga xam ne ñoom it dañ ko taxawee ci màgg ci guddi Laylatul Qadr gi buñ demee ba egg ci wàccaay wi niñ ko doon taxawee ànd ko dayre yi ak fédération yi sëriñ baa ngi leen koy fàttali rawatina nag turandoo yi soxna may muuna yi ak dayra Laylatul Qadr yi ak mboolem bokki dëkkandoo yi nga xam ne ñoo dëkk fii ci Touba Asalem ci këru Laylatul Qadr gi rawatina it bokk yi nga xamante ne bi it ñoo nekk fële ci Touba Mosquée ca kanam sëñ Abdou Lahad Gaynde Fatma ak soxna Astou Mbacké mbooleem fu fi ab taalibe bi nekk sëriñ baa ngi lay fàttali guddig Laylatul Qadr gi na nga ci daan taxawee nga di ko taxawee doon kon sëriñ baa ngi ci woo ñëpp bàyyiwul kenn bàyyiwul fenn bàyyiwul ñenn wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu